bismillahi irrahmani irrahim kun kaatiman lidurri walbusatanal qasdan wa ta'lul jiila ya muta'allimu la tuksiri shakwa fakun mutajallidan hatta tadhunna an-nasu annaka mun'am فالعلم لا يعطى لمن يخشى طوى بل ربنا عبدا صبورا يلهم داوم على درس العلوم مطالعا يا ويحة سن للتوى يتجمجم لا تستغل بالرزق إسرب الورى متكافل رزق الذي يتعلم واحصل إلى أهل دينه متحافظا إذ لا ينال العلم عاص مجرم نائل الكواعب والغواني واعتزل إن تدن منها مردا لا تسلم لا تستريد دنيا بأخرى يا فتى من باع نورا بالدجى فسيندم. bu fekkee ne yaa ngi doog dugg ci seen chaîne bii di diwaanu Xasaayid TV ñoo ngi lay ñaan nga abonné te bës cloche de notification bi ngir mën di jot ci vidéo yi ci nu mu gën a gaawee tey bës j'aime bi di partager vidéo yi ngir mbokki taalibe yi mën di ci jot.